الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk. ñu xam ne suñu borom tabaraka wa taala bindul jinne ak nit ngir lenn lu dul ngir ñu jaamu wéetal ko ci jaamu googu nag du mën a am lu dul ñu nekk ci jàmm, nekk ci kóolute, nekk ci ak tal. kóolute yëg-yëg lay doon boo xam ne nit ki da koy yëg ci xolam, xelam dal. loola nag la koy fesal ci bitti mooy jàmm joo xam ne day nekk ca wax ja, nekk ca jëf yi, kenn ku nekk di wax jàmm, di jëf jàmm. moo tax Ibrahim alayhi salaam ba mu dëkkalee njabootam Makka la mu njëkk a ñaan borom bi tabaraka wa taala mooy mu def ko dëkk boo xam ne dëkkub jàmm lay doon, doog a ñaan wërsëg. borom bi ne wa is qaala Ibrahim rabbi ij'al haada baladan amina. Ibrahima dafa ñaan boromam ne ko yàlla nga def dëkk bii muy dëkk bu am kóolute, dëkk bu am jàmm, dëkk boo xam ne ku fi nekk sa xel day dal. doog caa teg nag ne warzuq ahlahu min az-zamaraat, te nga wërsëgal nag ñi fi dëkk ci xeeti meññeet yépp. suñu borom tabaraka wa taala ci mbaaxam ak tedd ngaam def na ci diine ji loo xam ne bu ñu ko jëfandikoo jàmm jooju ak tal googu dana am bañ mën a jaamu suñu borom tabaraka wa taala mën a def li mu fi indi. loolu la ca jiitu mooy yërmande ar-rahma. yërmande war a dox diggante bindeef yi. moo tax suñu borom tabaraka wa taala tënk mboolem li mu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lépp yërmande la. wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. yónni wu ma la lu dul nga nekk yërmande ci bindeef yi. yemul ci nit rek, waaye lépp loo xam ne bindeef la rek mu ne ci kaw suuf, yërmande jooju yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi te mooy lislaam daf koy ëmbaale. yërmande itam mooy tax nit ñi mën a weccente ay njariñ, kenn ku ne mën a jariñu ci moroomam. borom bi ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahu. yërmande ji bàyyi ko ci suñu boroom jum la defal moo tax nga mën a nooy sa diggante nit ñi. walaw kunta fazzan xaliizal qalbi lan faddu min xawlik. boo nekkoon ku ñaaw jikko, ku dëgër xol, ku ñàkk yërmande, nit ñi danañ tasaaroo bàyyi la fa. ak li nga leen di jox lu mu am njariñ bu àndut ak yërmande, loola boobaa danañ ko mën a muñ, danañ ko fa bàyyi. ne ko nag dee leen jéggal. yërmande jooju la koy wane mooy di baale, ndax doomu aadama yi dañuy bari ay rëcc rëcc, waaye di leen ñaanal ak njéggal ci seen borom tabaraka wa taala. waaye looy def teñ war caa mën a bokk nga di leen ca boole, di diisoog ñoom. loolu nag boobu dox sa diggante, boo dogoo ci mbir nag nga wakkiirlu ci suñu borom tabaraka wa taala dal di koy def. yonente bi alayhi salaatu wassalaam wax ne man de yërmande laa joo xam ne yàlla moo ma jox bindéef yi. innama ana rahmatun muhda. yërmande nag duñ ca xool ka ñuy yërëm, waaye kay yërëme aw melokaanam rek lay jëmale ci ka muy yërëm, du xool ba xam yeyoo na ko wala yeyoowu. moo tax suñu borom tabaraka wa taala moom la jëflanteeg bindeef yépp, ndax am na bindeef yoo xam ne bu dul woon yërmande suñu borom tabaraka wa taala du ñu yeyoo dund ci kaw suuf. waaye suñu borom ci melokaanu yërmandeem rek la leen tàmbale ci biir yërmandeem ñuy dund ab jàmm, di ami xéewal, donte jaamu ñu suñu borom tabaraka wa taala wala sax ñu ngay jaamu leneen
wala ñi ngay jaamu keneen wala ña ngi koy bokkaale loola du tey suñu borom tabaraka wa taala yërëm leen. ñaareel ba ci li tax itam ñu mën a am jàmm mën a tal jaamu yàlla gi ñu fi andi mooy nag ñuy dox jàmm di ko wax di tasaare jàmm muy assalaam. moo tax Isa alayhi salaam ba mu juddoo lam njëkk a wax rek wassalaamu alayya, jàmm yàlla nekk ci man yow ma wulittu bis bii nga xam ne ci laa juddu, wa yow ma amootu ak bis ba may faatu, wa yow ma ubasu xayya ak bis ba nga xam ne ci lañ may dekkal ma dundaat. gis nga kon jàmm kon fépp lañ ko soxla, bi nga duggee ci àdduna ak bi ngay génn àdduna ak ba ngay dugg àllaaxira loolu lépp lañ fa gën a soxla mooy jàmm. moo tax jàmm kon suñu borom tabaraka wa taala ne bu leen nangu ku leen koy xañ. ku wax wax joo xam ne buñ ko toppee day xaje jàmm bu ko kenn tontu lu mel ne la mu wax. wa isa xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaama. ñi nga xam ne ñu réere lay juddoo ci ñàkk jàmm réere nañ ko wala ñu jàpp ne moom dañ cay mucc ba mën a wax loo xam ne mën naa xaje jàmm, yéen na ngeen leen tontu rek jàmm. wa isa sami'u llahu wa a'radu anhu, bu ngeen déggee waxi neen waxi caaxaan yoo xam ne amul benn njariñ na ngeen ko dumóoyu, na ngeen ko wan gannaaw ne leen lanaa a'maluna wa lakum a'malukum, kenn ku ci nekk daal loo jëf yaa ko moom. salaamun aleykum laa nabtaxil jaahiliin, sunu wedde moom jàmm moo fi nekk jëm ci yéen, xamuñu nag yéen moom lu nekk ci yéen, waaye ñun moom jàmm moo nekk fi nun du nu sàkkoo jëflanteeg nag koo xam ne ku réer. yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. nee na jullit dëgg daal li koy màndargaal mooy day sàmm aw làmmiñam ba jullit nga dañ cay mucc duñ ca loroo, jàmm rek la cay wax, waaye loxoom itam da koy téye du ca jëf du ca def loo xam ne luy lor la luy xañe jàmm la. kooku daal mooy jullit dëgg-dëgg. ñetteel ba ci yi nga xam ne itam dana tax ñu mën a am jàmm, mën a am tal, mën a am kóolute ba mën a jaamu yàlla mooy nag di dimbalante ci lu baax, kenn ku nekk di jéem a jëmale ak mbaax ci moroomam. ku nekk ci lu baax itam ñu bañ la caa xeex, waaye ñu dimbale la ca ba mbaax bi gën a taxaw, ndax njariñ la kat ci ñëpp lay daw. rabbi ne wa taawanu alal birri wat taqwa, di leen dimbale ci lépp loo xam ne luy jur ak mbaax la, lépp loo xam ne itam luy jur ak ragal yàlla la, te mooy bañ a tàbbi ci lu ñu la tere. waaye bu leen dimbalante ci luy andi bàkkaar, bu leen dimbalante itam ci loo xam ne ak tooñ lay jur. ba ci sax ñi nga xam ne nekkuñ ci lislaam bu ñuy jullit, borom bi ne même ñooñu buñ leen yàqalul dara ci seen diine na ngeen am ak ñoom jàmm, na ngeen defanteeg ñoom lu baax. laa yanhaakum llahu an allazina lam yuqaatilukum fi diin, ñi nga xam ne xeexuñu leen ci seen diine, nekkuñ ci diine ji waaye nag gàllankooru luñ ceen ci. walam yuxrijookum min diyaarikum, jéemuñu leen a xatal, jéem leen a génn fi ngeen nekk. yàlla terewu leen an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, ngeen jëflanteeg ñoom njëkk ak teraanga, jëflante bu rafet, maandu seen digganteeg ñoom, ndax kat inna allaha yuhibbul muqsitin. ñeenteel ba ci yi nga xam ne moom la lislaam jàngale muy maye jàmm di maye ak tal mooy nag rafetal. wa ahsinu ndigal la suñu borom ne wa ahsinu rafetal leen, inna allaha yuhibbul muhsinin, yàlla kat bëgg na ñuy rafetal. wax ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale dara. wa bil waalidayni ihsaana, te nag ngeen rafetal jëme ci nit ñi nag ka ca jiitu ci yow mooy say waajur, mu ne nag rafetal jëme ci moom. baatu rafetal boobu ëmb na lépp loo xam ne lu doom aadama li soxla te moroomam man ko defal la, baatu ihsaan boobu ëmb na ko. mu teg ca mbokki jegeñaale, teg ca jirim yi, teg ca miskin yi, teg ca dëkkandoo ya nga xam ne am ngeen bokk ak dëkkandoo ya nga xam ne sore ngeen ci bokk, ak àndandoo bi ne ci sawet, moo xam koo bokkal fooy liggéey la, moo xam koo àndal di tukki la, moo xam koo dajeel ci fooy faje sa soxla te am fa soxla moom it,
ak it sax koo xam ne dëkku fi ab doxandéem la dem ba tumuranke kooku itam nañu rafetal jëme ci moom ak sax ñi nga xam ne da ngeen leen a yilif ndax kat suñu borom bëggul koo xam ne dafay waneewu dafay puukarewu lu mu ëppalee nit ñi daf leen koy wan suñu borom bëggul ko mel noonu kon doomu aadama bi fu mu toll rek daa war di rafetal jëme ci moroom yi bindeefam waru caa xeet kenn wut ay moroomam yoo xam ne ñooñu lay demalanteel bu dee ñëmu tolloolul ci am amu àdduna wala tolloo wut ak ñoom daraja wala tolloo wut ak ñoom xam-xam ñooña seeni soxla du ko yitteel day wane ne ñooñu du ñuy moroomam déedéet moo tax gis nga borom bi li daanee la aaya inna allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faquura koo xam ne muxtaal la dafay tiitaru dafay puukarewu di wane ne ñi ci des ñëpp da leen di xeet séqul ak ñoom di rafetal jëme ci ñoom ñoo war a daw topp ci gannaawam waaye moom séqul ak ñoom dara déedéet ab jullit du mel noonu borom bi tabaraka wa taala della wax ne même ñi ngeen di jëflanteel bu ñu ñaawalee jëme ci yéen ñaawal lu rafet moo ko fay jële lu ñaaw lu rafet a koy dindi bu amoon lu taq tey ndox mu set wecc moo ko mën a dindi waaye buñ andee lu taq ne moom day gën a taq rek moo tax borom bi ne wa yadra'uuna bil xasanati as-sayyi'a bu amee muy ñaawteef la ko mën a dindi mooy alxasana borom bi ne ñi koy def tey ñooñu ñooy dëkk aljana bu ëllëgee ulaa'ika lahum uqbad daar borom bi dalla wax ne waxal sama jaam yi ne leen nañuy wax la gën a rafet ku ciy wax na nga tànn sax baat yi ngay waxe bu mu doon baat boo xam ne mënees na ca déggee yeneen yoo xam ne sax bokkul ak la nga ca jublu nga tànn baat boo xam ne moom genn anam rek lay am wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytaana yanzagu baynahum inna ash-shaytaana kaana lil insaani aduwwan mubiina nee na seytaane kat dafay jaxase seen diggante dafay jengaloo seeni xol boo waxee baat boo xam ne am na déggin yu bari déggin wa gën a ñaaw moom la seytaane yi def ca xolu kooka ndax moom yu waswisu fii suduuri naas ci xoli nit ñi lay liggéey yow de yaa seetluwul diw lim la wax yow de diw lim wax yow la ci jublu yow lay léebu yow lay garmbaasu su ko defee nag loola ak noonu dal fay tàmbali jur moo tax nit ki buy wax na wax lu rafet même bu ko nit ñi déggul déggin bu rafet na ko expliqué ba mu leer ne lii kat nangam ak nangam rek laa ci jublu ndax innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat nee na yu rafet yi ñooy dàq yu ñaaw bi kon lu ñaaw su amee lu ñaaw ne moom du ko dàq moo tax xuloo kenn ku nekk na dàqoo ma nangam gënoo maa def nangam te lépp di lu ñaaw loola bu boobaa lu ñaaw yi gën a tasaaroo te bu boobaa itam kenn du ci mucc innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat juróomeel ba mooy al afu di baale ndax doomu aadama dafa bari ay rëcc-rëcc dafa bari ay njuumte dafa bari ay ñàkk a xam moo tax sax ñuy ñaan rabbana la tu'akhizna in nasiina aw axtana yàlla boo nu jàppee loo xam ne dañ koo fàtte wala dañ koo xamut wala dañ caa juum gannaaw ñi ngi koy ñaan suñu borom nag kon war dañ koy jëfalante suñu diggante suñu moroom bi mu def ndax lépp loo xam ne bëgg nga yàlla defal la ko rek la nga ca man yow it dee ko def sa digganteeg sa moroom yi mu def moo tax borom bi ne xusil afwa yow daal jël ak baale rek xusil afwa wa amur bil urf deel digle itam lu baax wa aarid anil jaahiliin te ngay du mooyu nag ñi nga xam ne dañoo réer dañu laa réere ba di la tuumaal wala di la melal melokaan yoo melut bu leen topp na nga leen du mooyu borom bi ne wa yasalunaka ma saa yunfiquun danañ la laaj kuy dépenser lu mu war a dépenser xulil afwa neel la des al afu mooy la nit ñi desal man la koo jox itam daf koy firi ni muy firee ak baale noonu lay firee itam nag la disponible ci nit ñi jàppandi ci ñoom ñu mën la ko defal bul sàkku lu ko ëpp bul sàkku ci nit ñi loo xam ne amuñu ko wala ngay sàkku ci ñoom loo xam ne am nañ ko waaye mënuñu la koo jox luñ la jox rek na la doy luñ la may ci seen bopp rek na la doy luñ la may ci seen alal na la doy luñ la may ci seen waxtu na la doy qulil afwa neel al afu rek wa in taafu wa tasfahu wa taghfiru fa inna allaha ghafurur rahim borom bi ne su ngeen dee baale di jëllale di jégle da ngeen xam ne day yàlla kuy yërëme la kuy jégle itam doomu aadama bi yenn yi daf koy baale mooy ki ko def li mu ko def nangu na ne moo ko def mu baal ko léeg-léeg sax ñu def la loo xam ne yëgul na def na la ko nga jëllale rek bàyyi mu jàll mu xam ne sax moom day jàpp ne sax yëgoo loolu mooy jëllale wala sax xam na ne moo la ko def jéggalu na nga jéggal ko
bu mu ci mën a doon rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla du dolli ab jaam buy baale lu muy teraanga ma zaada allahu abdan bi afwin illa izza koo xam ne lu ñu ko def mu baale kooka day teraanga rek lay gën a am te ña koy tooñ moom suñu bàyyiwu tooñ ngay suufe rek dañuy gën a def ci wetam juróom-benneel ba rafet njort boo gisee ci nit wala nga dégg ci moom wala mu def loo xam ne rafetul na nga jort lu rafet rek lawla istami'tu moom zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayra julit bu nekk lii cosaan ci moom mooy ak mbaax ak bëgg lu baax bu safaan ba amee dañ jàpp ne rëcc la wala ñàkk a xam la wala fàtte la wala juum la liñ ko mën a wutal ci ay gànt bari na lool moo tax borom bi tabaraka wa taala tere njort loo xam ne rafetut ne ijtanibu kathiran min azann lu bari ci njort di leen ko moytu ndax inna ba'da zanni ismun yenn njort yi moom bàkkaar rek lay jóg te itam njort la bu leen ko jéem a dëggal ci di yëddu wala di jëw di yëddu di jéem a déglu di jéem a enregistré di jéem a photo ngir kii li nga jort ci moom nga bëgg koo confirmer ne lu am la wala sax nga di ca waxtaan ak keneen te di ko jëw wala yaxtab ba'dukum ba'da boo toogee nit di ko laaj mbirum nit diw moom damaa foog ci moom nangam ak nangam loo ci xam boobaa yaa ngi jëw yooyu yépp suñu borom tabaraka wa taala daf koo tere ñuy rafet njort ndax jàmm mën a am jàmm mën a sax juróom-ñaareel ba di wóor li ko ay xibaar xam ngeen ne xibaar fu ne lay jógee rawatina ci jamono jii léegi nga xam ne tas xibaar dafa yomb lool lu xew ñu ne partagé leen tasaare leen di tasaare rek borom bi ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu moo tax xibaar bala ngaa lijjanti xibaar ba lijjantil ki xibaar bi jógee ci moom soo mënta xam ko xibaar bi jógee ci moom jàppale kon xibaar bi xamoo xibaar bi daal bala nga koo nangu na nga xam ki mu jógee itam ban melokaan la yor ndax borom bi faasiq la wax ndax moom faasiq la wala ndax mu'min la wala ndax ban melokaan la yor loolu war nga ko xam ci kiy jottale xibaar bi bala ngay jël xibaar bi fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin kon xibaar bu la dikkal rek ak lu mu siiwal lu mu xew-xew waxuma la nga di ko jàllale waaye yow sax bu ko jàppagoo xam nga xibaar boo xam ne yow ci sa bopp gëmagoo ko jàppagoo ko doo ko tasaare waaye xibaar bu ñëw nga jàllale tasaare ba noppi nag naan xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg ku ko wax nga ne xaw ma ku ko wax noonu laa ko gisee rek loolu borom bi tabaraka wa taala daf koo tere ndax nee na mën ngaa dem ba jote ceeg aw nit jote koo xam ne ci réer nga ko teg la ngay mujjee rek mooy réccu te dëgg réccu day fekk jëf wees juróom-ñetteel ba bañ di tasaare aw ñaawteef suñ demee ba ñaawteef am ndax doomu aadama yi nekkuñu maasumun dañuy juum dañuy defi bàkkaar dañuy defi erreur waaye loola su xewee nañu jàpp ne loolu exception la loolu lu raar la loo xam dañ ko war daal di yamale foofa buñ ko tasaare bu mu jàll borom bi ne inna allasina yuhibbuna an tashia alfahisha fi allasina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun nee na ñi nga xam ne li ñu bëgg mooy su ñaawteef amee mu tasaaroo kenn ku nekk ñu yëgal la ko nee na ñooñu day danañ am mbugal mu metti fii ci àdduna ak alaxira ndax nag suñu borom moo xam te yéen xamu leen kon ñaawteef soo demee ba mu dugg ci sa noppi la nga war a wax mooy maa yakunu lana an natakallama bi haza lii day man du maa koy nettali kenn du ko déggee ci man bu dee loo jot ci sa jotukaayu xibaar la itam bu ko jàllale fenn yemale ko foofa loolu mooy melokaanu jullit mooy li nga xam ne mooy sàmm jàmm sàmm kóolute ci kaw suuf léeg-léeg tasaare ga nga koy tasaare yaa ngay liggéeyal kay tasaare ñaawteef woowu ndax yaa ko koy yeggaleel ci ñoo xam ne bu doon moom du ko mën a yeggale ci ñoom léeg-léeg nit wax nit dara nga xam ne leer na ne kam koy wax moom du ci jot waaye yow ma ca jot di wane ne soppet kooka nga yónnee ko ne ko déglu li lay wax yow boobaa yaa ko jotli képp ku la jotli aw xas rek kooka mooy ki nga xam ne moo la xaslu mooy ka tasaare xas wa ndax doomu aadama yi li ñuy wax ci ñoom te duñu ko dégg kenn xamul nu mu toll waaye ñàkk gaa dégg loola mooy tawfiq waaye su fekkee nag lu ñaaw lu ñu wax ci yow ka koy wax moom xam ne ne amul ak yow jote boo xam ne mën naa egsi waxam ji ci yow ma ca jot nag ngay wane ne da ngaa sopp ki ñu ko wax ba di ko dégtal loo xam ne lu ñaaw la lu jëm ci moom na nga xam ne kat yaay ki ko lor yaay ëpp sax buutul bakkaar ka nga xam ne moo waxaw xam juróom-ñeenteel ba
bañ di tuumaal nit ñi ci seeni yéene nit ñi dina ci seen biiri xol bu ko jéem a xam liñ la wan ci kaw ci mbaax jàppal loolu waaye lu nit wane ci mbaax ci kaw ñu ne bu leen gëm loolu day naxe rek day wor rek ay tappale la rek déedéet suñu borom daf ne yaa ayyuha alladina amanu ida darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalaama lasta mu'mina tabdaguuna arada alxayati dunya fa inna allahi maqalim kasira kadalika kuntum min qablu famanna allahu alaykum fatabayyanu inna allaha kaana bima taamaluuna xabira loolu mi ngi wàccoon ci ay saxaaba yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen yabaloon ñu dem ba dajeeg koo xam ne ab noon lañ ko jàppe bëgg a jëflanteeg moom mu daal di tudd yàlla ne laa ilaha ashhadu an laa ilaha illa allah am ñu ne lii da koy wax rek gëmu daa bañ ko ko rey rek daal di koy rey bañ ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam merte lool ne leen ëllëg nu ngeen di def ak laa ilaha illa allah jooju mu wax ndax yéen a xar ab xolam ba xam la mu wax dëggu na wala dëgguwut ci la borom bi nag wàccee aaya bi ne su ngeen génnatee ba dajeeg ay nit ñu wan leen jàmm li man alqaa ilaykum salaama bu leen ne ko lasta mu'mina gëmoo yàlla ndax ngëm ci xol lay ne kenn mënu koo seereel nit kenn mënu koo weddil nit itam ndax nee na la ngeen ci jublu woon mooy wut adduna maanaam rey ko jël lam yor jël waruwaayam jël ngànnaayam jël léppam tabtaxuuna arada alxayaati dunya te xamu leen ne suñu borom tabaraka wa taala loolu ngeen di wut lam ca yor bari na lool fa inda allahi maxaanimu kasira te itam nag kooku noonu mu mel déclaré ngëm yàlla ngeen ne ko gëmoo yéen itam tollu woon ngeen foofu ba ngeen di doog a dugg ci lislaam ba ngeen ne gëm nañu mënoon lañ leen wax ne da ngeen di kappale gëmu leen te dañ leen ko nanguloon kazalika kuntum min qablu li ngay jiiñ nit ki tolloon nga fa ñu nanguloon la gis nga kon aaya bi mi ngi ko tàmbalee fatabayyanu moom la ko tëjawaat fa manna allahu alaykum fatabayyanu wóorliku leen leerlu leen mbir bale ngeen ci jël benn position fukkeel ba nag mooy ak maandu mooy maandu nag du ni ko wolof déggee wolof moom li muy déggee maandu mooy jaamu rek man de nanga moom dama ciy maandu rek dama ciy maandu déedéet jàpp ci sama jaamu déedéet maandu mooy kenn ku ca ne la mu ca am nga jox ko ki am dëgg jox ko dëgg ka ñàkk dëgg te nga xam ne ñàkk na dëgg seedeel ne moom mii amul dëgg mooy kenn ku ne daal nga jox ko lay wàlla loolu moo di maandu borom bi ne inna allaha ya'muru bil adl wal ihsan wa itaai zil qurba wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun suñ borom digal na leen ak maandu ak rafetal della wax ne yaa ayyuha alladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillah yéen ñi gëm yàlla nekk leen ñoo xam ne dañuy jubbanti dañuy taxawal dëgg ci ak maandu te lu ñuy seede nag yàlla tax bul ne damay faral diw di ko seedeel dëgg wala diw mënuma koo seedeel ay neen comme ni ko wolof yi waxe naan diw moom matuma ci moom seede déedéet ab jullit mat na ci ñëpp seede ndax mat na ci boppam sax seede walaw ala anfusikum mat na ci boppam seede mat na ci ay waajuram seede awil waalidayni wal aqrabin ak mbokki jege ñaari ñëpp mën nañ leen a seede ku ci am dëgg mu ne am na dëgg ku ci amul dëgg mu ne amul dëgg rek doonte waajuram doonte boppam la sax mu ne man mi ma amul dëgg loolu war na ko mën a wax ab jullit bu dee waajuram ak ku mu mën a doon boroom alal ak ku ñàkk ak ku mu mën a doon war na ko mën a seede moo tax mu ne in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima ndax seedewul ngir nit yàlla tax muy seede suhadaa lillah wax suhadaa lillah seede bi ngay seede seedeelu nit ki bay xool moom lu mu doon ci yow ak lu ngeen seq dootoo ko gis dëgg gi rek ngay gis suñu borom rek ngay gis borom bi ne fallahu awla bihima yàlla moo gën a yey ci ñoom kon nag fala tattabiul hawa an taadilu bu leen topp bànneex ba mu téelee na maam wa in talluwoo aw tu'ridu nag bu ngeen dumóoyoo nag wane gannaaw xam dëgg ba noppi bañ koo wax wan dem ànd ak caaxaan ya fa inna allaha kaana bima taamaluuna xabira da ngeen xam ne mboolem lu ngeen di jëf moom dara ump ci suñu borom tabaraka wa taala borom bi delloo ko ne wa isaa qultum fa'dilu wa isaa qultum fa'dilu bu ngeen demee bay wax ni ngeen maanu ca wax ja te la ngay wax day doon loo xam bu fekkee loo xamul la moom bul ci wax wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun su mbir xewee xamoo ca dara noppil soo ca xamee dara la nga ca xam wax ko wa isaa qultum fa'dilu walaw kaana saa qurba wa bi ahdillahi awfu zalikum wasaakum bihi la'allakum tazakkarun nee na loolu la leen borom bi tabaraka wa taala dénk kon fukki jàngale nii yu lislaam jàngale yoo xam ne bu ñu ko toppee kenn ku nekk di ko dund ci sa bopp
di ko taxawal ci biir mbooloo mi jàmm day am kóolute day am dañuy tala jaamu yàlla ndax fii dañ fay daje rek suñu fi dajee nekk fi di xuloo ko xeex ba li ñu fi andi woon defuñu ko ba waxtu wa jeex ñu dellu du sotti mu mel ne gone yu yóbboon ci ab tool di leen bayloo bayuñu waaye ñu nekk fay xuloo ko xeex amuñu jàmm ci seen biir ba bayuñu ba wàcc jot loola bu boobaa buggal ma ci ñoom ñëpp lay doon kon fii ci àdduna itam dañu fi andi ngir jaamu yàlla dëgg la dañ fay daje rek di dimbalante di wéttali konte waaye dañoo war a mayante jàmm mayante kóolute dimbalante ci sunu biir kenn bañ a tuumal kenn su ko defee ñu ànd def li nu fi andi muy jaamu suñu borom tabaraka wa taala ba bu ëllëgee mu bokk ci ñi nga xam ne danaan wa nasaana maa fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaxaabilin damay dindi li nekkoon ci seen xol ci ay loo xam ne mën na andi mbajeel ëllëg ñu dugg àjjana ñu leen udxuluha bi salaam udxuluha yéen ñëpp àjjana nga dugg leen bi salaamin aminin ngeen dugg ko jàmm gis nga bi salaam aminin gis nga assalaam wal am na ba tey moom la ñuy duggee biir aljanna kon nag moom la ñu mën a waajale itam aljanna bi salaamin aminin ànd ak jàmm ànd ak kóolute ànd ak tal ndax kat aljanna la xéewal yi bari bari bu fa salaam nekkul woon kenn du ko tal moo tax borom bi tuddee ko daaru salaam lahum daaru salaami inda rabbihim wallahu yad'u ila daari salaam moo tax mu ne laa tasma'u illa xiilan salaaman salaama aljanna loolu rek nga fay dégg salaaman salaama salaaman salaama da'waahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaam nuyoo ba ca biir aljanna salaam wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na yàlla defal jàmm ak kóolute nasalullah alsalama wal aafiya fi diinina wa dunyaana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain